dafa am ay nit ñi fi dugal seen wax ci biir seen waxtaan wi. Sëriñ Gui Ndiani. laajte la. sëriñ Gui Ndiani ka kàtta Saliou Ndiaye wa météo bi Khalid bin Walid. laajte bi moo ngi dem ci saaba yéen tamit sallallahu alayhi wa sallam bi ñu wax Khalid bin Walid. Khalid bin Walid. Khalid bin Walid. Saliou Ndiani. seen waaju am bu ñeme la woon. Uhud Kurène Kota. te kër xarañ Uhud. seen bi daal kaa ngi ñu ñaati. fekk moo ngi woon ci yéeféer yi. dañ ñu ne saaba ba képp nga faati Uhud bi. tan yere saay ba 70 juróom ñaari fukk saaba yi faat woon ak asaba mu ngi xaj bu ngi ñoom ñëpp seen sabab moo ngi jóge ca Khalid bin Walid ala ak si saa hinda ak makka ak kota jamono la jur boobu nag taxawal na yëfëri makka bu baax saadiyaani waaju ñeme la kota yi benn bës ak yu Quraysh yi noxoon di mu daal di taxaw bi Quraysh akan la xaj baana di tuddi ci di bin an la ci alayhi mohamadu ashabu bu ala abaa ngi xaqalan ci suuda ndax di mohamadu yi kappale mu nga kébi di ari tuumu mu ne feeñ na ci képp ku nga xam te ne da nga yor xel ne mohamadu salallahu alayhi wa sallam moog ay sahabam ci li ñu ne loolu koy mooy dëgg akramata bun abu jahali tada akramata bun abu jahali daal di ko ne in kaana fi quraysi ahadan la yanbaqi an yaquula haadihi kalimatu wa anta anay sharia quraysi ak nga taxaw kii di yàlla ko anké ñaan mu ne bu fekkee ne am na ku nekk Quraysh te warul wax wax ji kooku dëgg-dëgg yow la yow Khalid. man mii. lu tax. Khalid bin Walid haaba Al-Walid bin Mughirata Al-Qur'anata Abdou. mu ne Khalid bin Walid papam ñu Al-Walid bin Mughirata Al-Qur'an jot na ko ŋàññ. ewa Al Abdou ci. ko ŋàññ na ko bu baax sax. monsieur Mounou Kaar Diallo nga ñu arabe kàddu monsieur Mounou Kaar Diallo ci yàlla ci kenn. mu ne comme nag maanaam baatu alquran la yéeféer ak yéeféer yëpp jurit yëpp dañuy wax loolu. yow xaaga ba ngeen xetax ak ci wàññi na ci mbéy nga. waaw ba mu feeñee léegi nag mu ne day nekk jullit. Abu Soufiane Makkate bu métti rek diallo kenn mu guur. Abu Soufiane mooy buuru Makka ba mu déggee wax ji. ak xëy. mu daal di ko woo. ak yëpp yëpp ko. mu ne ah kay man maa ko wax. seen ko yaa kelli Madina. te ba léegi sax ma ne damay dem Madina sax. c' est le livre Sakata. ah na am ku ma toog ku toog. kenn du Sakata naam. kenn du ko toog. ak lii. mu jóg. ak daal di nga naan Makka. ba muy dem Makka. eywa ak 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 kii dañu ak Ousmane bu Talha Hata ñu kii dañu. ba mu demee ba ci yoon mu fekk kenn ku ñu wax Ousmane bu Talha Hata. kum xam yi rek xaar sa kaaba ko làkk xar de mel ni yaama. ñoom seen xeet boobu ba léegi suñ ko maanaam kelew kaaba ñoom ñoo ko yor caabi bi. kenn ne Cankawa Cankawa wa Tuubi ni awate de Mac. fekk kooku tamit moo ngi dem Madina pour dem Tuubi. agaka ila kata Madina. ba ñuy dem Madina. kenn ne makkan koo xaar gannaaw xaaju ci ci taxaw ba nga kata sellan xibaare ñaay. jamono yooyu waa Makka bu ñu mesan am sax parce que jamono ko mbirum ci gën a ci biti. il a su rebe xëy ni. ci ñuy yónni. at moom amul bul la aasi. kooku ñoo ngi koy tuddee amul bul la aasi. makkan koo daxee Éthiopie. waa Makka doon ko yónni Éthiopie. ak Éthiopie ma tuur nga ñu ko nga masala na. moom ak wa maanaam tuur Éthiopie ba ñuy waxtaan. seen dara xaar du tànk nii tànk seen dara xam nga àddina yi ma ñaan. kooku ne ko yéen yéen a ngi sonal seen bopp rek ci ngeen di jéema ci ngeen yor noonu kooku aw yéen a ci la. attend nga rek seen ko kee mu ne yow boo waxee loolu. yéen mag yéen mag kan ko xaar yi ñaay yore. man de man wax yéen a Makka moom fi indi. xam pas que fay kër moom Madina. man de maa ngi jubali dem Madina. la defaroon diina. ba dem tuub nekk julit. ak nga dégga. ba mu demee. alors foofu ñu ko sax nekk ci ak ci leen. mu tasek ñaari ñu nekk ci yoon wi. ñaar ko su kii. ñu daal di nekk ñëpp ñëpp yéen di bi comme. fay nga cooy na. boo ne yéen di ba alayhi salaam boo ngi ci yéene. ak ay cikki war yi. boo ngi gisee ñoom ñett. waaye yaay bi ramat ko Makkata bi afu daa ji kaba di xaar Makka di bu seen xëy xëy. allah ah mu ne waa Makka de yoon di na leen ab ab xolam nag. lii. ñu ñëw. Amrine Boulou Assi. Amrine Boulou Assi. Makka xibaare ju sellal xibaare ñu ayaa naa suuf di naa suuf. bépp loo xam te ne xabaaru Makka la maanaam affaire étrangère Makka moom moo ko may gën a maitrisé ñëpp. Ousmane bu ñu Talha Hata. Ousmane bu ñu Talha Hata. Kaaba xool daal xin xar de mun na ku ñaama la. moom ñoom ñoo yor caabi bu caabi bu fi Kaaba. Faare Ndiaye foofu tara ka ñaama ak xiyaama ko soo ñëmu daana xaal de. yéen tamit sallallahu alayhi wa sallam ne ko kenn du leen jàpp kenn du leen nangu loolu ba yomal xeer xanaa kuy tooñ. Khalid bin Walid. Khalid bin Walid. ci ci solo ci. ñoom ñett ñu ñëw. Khalid rii. Khalid ñëw. Abaye. mu daal di jaayante. ak di faare na nga ni ñam nga am naa ñam fi Makka kébé ga dangi. daaw ba mu jébaloo mu ne yéen tamit bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi bëgg nga jéggal ma ci li jot a xew. Khalid Ndiaye bi di si daam nga jub ma xam la xaar musulman nga foofu ñu kaanaa da kenn karaa. yéen tamit bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko.
l'islam bu passé ba ñew da mu fekk ci ginaaw lool yépp da fay effacer mu xel ak ay faré ñama nga mu dal di bokku ci mbolo yeenent bi ama da la faré na fure foro ka ta mu tak jeex fure ga ta jeex mu tak fure ya ku tara indi dal di préparer ab xaré pour dem mu utat mu tak jeex ni nan xew xexu jeex ñu ñu ci ki go ñepp jooni ay koor ñoo dem ba ci da taxu bo ñu toge ati ba ci kay man ka ko ila ci ni jeydi bu haar ci toi mune ndidu manam kurel gi joxna ko jeydi bu haar ci toi ken jeydi bu haar ci faare ñen ko ri gatt mamad bu jeydi bu mamad mune jeydi bu haar ci bobu muhammad sallallahu alaihi wasallam moko moko yaron ci koy wax jeydi bu muhammad jeyna ba bint jahsi ki na yari ci ni kenyaay jeyna ba bint jahsi mom de ci kokku le seul kokko ne ko ndekere ken yena bint jahsi faare mbayire meñani mom kokku jeyna ba bint jahsi do mu bacce ni yent bi la xere haram par xore ali ah ku rafet ku mag la xabi xore ñane de askan bu re itamit la ne jeydi bu haar ci tuka ko meñal faare nga horo wala jeydi bu haar ci itamit ab jam la bon xam ci ni yent bi moko goral man ni khadija tu and jeydi ki ne gel la ga ci no sheria lan la khadija tu mo jox jeydi yent bi bo mu nek ci ñoom ñaari ak faare nda xoro ndi ñoom ñetti ak yent bi dal di ko la solo ci dan ci dara ga du dara ne ban ni ñi sédé ne yent bi wax na ne ci de téna ko mu nek sama doomu bo xam ko ma ko ketto ko ma ko ni nay way nak ñong koy wax manam turu jam bi ken da khali e jeyna ba hoy lay lolu dal di def jeyna mo mu dal mu xaw ko xet ko jeyna ba ma mu rek ko ay tan jeyna ba manam dal wolu ko nit ni set yo jeyna ba ara jeyna ba wara mu dal di bay jeyna ba alla ko sa ay ñankan ni na ci de jeyna ba yakhi ndi alla haren yalla dal di wacce ak ay ne ko jeyna ba joju de joxna ko yunus sallallahu alaihi wasallam mu def ko xam to kenya ni faare ta iban tu kere be tum ci kenga ko qur'an no jeydi bani an wata sabu yunus jep dam xam to le turum ci bopam la ñok be al qur'an jeydu rek aga di fala naqada jeydu minha wa tan jabu jina ta jeydu ha jinga ni o def ndanga ken to a ton ko ni ko ni ne dal manam kerek ba jeydu ba mu deme ba adam jeex ci yow ni dal di lako ni dal di ko jël fek ko mu soxna muhammad fofu non la tuddu jeydu no yo kure ke mon parent ci dak ay man ka ko ci jeydi bu har ci tay kure go bu nak la yenen ci wax ta ala salam ne chef bi dox na ko jeydi bu har ci ati gella ga na xeni kure bu fekke ni jeydi damuna jafar ibn abi talib ali ibn abi talib gila ci na ala da fa ngudu jafar ibn abu talib moy magu abu amina abu talib ci gel tra bodu gel jeydi ay gel jafar ga na xeni bekeni jafara mum danuna abdullah ibn rawaha ta ana drafungu abdullah ibn rawaha ta jeul drapo bi yeli abdullah ibn rawaha ta ganaxin bekeni abdullah ibn rawaha ta danuna ay mana chere hay ana ka ana drafungu yeen tan jemu bop da ngay xol kenn yeen dox ko mu jeul drapo reen bi ho wate lim gon ci gon ni ni dewe nak bu nek di dem di prepare ku dem xet ya ga yahude ñu wop ci geri nek amna tan yahude bu nekon ci mbolom ay jeedi dangani kokku mu nekoy jeedi ana ara chere ga na yani bu ñu meñagani sen nit ki bu fekkene aw yenen tele akku min nga gara ka ton ko la ak ak kala yen ni xam tane wax na sen ci bi jep da nga di def ana bi ñu fani dara tari gara ka du kan na tari hari gara ka na ko ak kala yenen ci nit ki bu ma tan wax bu diw daano diw jël bu diw daano bi jël lem fekkene temer nit lañ ci ñom ñep dañuy de ku den kay ngay u jullu sukki aha ñet jinni ko re ñu dal di dajalo xay khalid wa jama ke amaru ku rete ima u tude ima delegue de fek khalidu mom bok bole won ko ci delegue nak a volunteer ci atoré nak mom dafa def volunteer rek ne day am jëm dina mi la ci ne rakay bu ñu démé ba egg ci bërepp dem bu nan ci lu ko ñu ga ci le gaja ku ñu ka mëru tan crédit du ñaa tan crédit du ñu dégg né ñi ñi dem xéxal témer ak juroom fetti jinné lañu ci ku ñu jëj te ñom ñetti jinni kessé lañu nga tan ñu ko ñu ga ci le gaja ci ñu ka mëru tan crédit manam ñi ñi dem xéxal ñom ñoo ngi nekk témer ak juroom fukku jinni te ñom ñetti jinni kessé lañu da ida mé wari bu boba ñu dal di xolal na haye nga Allah haare nga ah ka la ñu yonne ab yëneent bi na tu nday ñu xamal ko ne ko ci gaat lu koy ñu gëjale nek ñi dem xex ñi dem xexé dé dañu tanu ñu ñon dé témer ak juroom fukki jinni lañu abdallah ibn rawaha ci kento ñaano abdallah ibn rawaha mu ne loolu duñ ko def mu ko fet jën ta gajang ñi di ñun xex gi amuñ ci pertement bana kara okra ci da o manar ul ñu téé dé nañ ay sahib ñu ñëwé ñëw nañu rek ci dafa ñu dem ci da kien ñu yexé kama tan ko ñu ñaan ah témer ak juroom fukki jinni lañu xéba xéxal dé katta ga jang ga jepp yu guna la ta xex bi di jepp tamari na ay gu ngaro ni meedi han katta yu gu ngaro ni meedi la ta ko di di korxante ida al biraj ñu ñaan biraj ni yu baan bu gu e baan na bu gu e ya mekka ni def al biraj biraj moy ben gor gu ñame moy joge fe ken joge fe ni def confrontation ñow da ci mu ci yalla mara gan manam ñaari drapo ñu yor ñaari drapo ñom ñoy ñew
awa jeedi mun haari sata xeynu jeedi mun haari sata mamu dandi danu jafra mun abu talib da dara fawu jafra mun abu talib bu jeel dara ali mun abu talib gidani mom moy magu ali na abu talib alo kay alo ci won xeyn da meera ga mom ak gañi dandi ciat dakar lo won tamit ci nda ci tibani ci tutu ko dem da tag ben loxo bi ala da fa ka ci tibani da da fa ci ben loxo bi ci nda ci tibani ci xam ko da ka ben drapo da fa ka ci ful di sam ga fa ni ma ga ni ak ko ni mo ja ko ñaari drapo ni ngir fañ ni drapo di sam di tamu ci nda ci man boko dandi ko man tan ñani da fa jafa tayyar jafra kampinte lolo tax ni tudé ko jafra tayyar jafra bu naw bi ka gar fi hay kala keta way bu mu xamene fu tan ni mo ngi dé ak ci kebe tamma fas bi mu nek ak ci ka kari da fa ray fas pour tan ni ma ci ci ga gam ci ndonga jangu ngir nan ngir bu ñe feri kana bu mu dé paré ñu jël fas bobu ci yek ne dañu xej bi abdullah ibn rawahata abdullah ibn rawahata tan ni ke ne tel gi ak sugu bu dal di woy ak gita bu mu woy mu fa ray dara fa laga ñu dara fo bi ak xenu damu ya gaxe ndi damu ko mo tan shabitu bu nakraw shabitu bu nakraw ari dara fulla ga bu jël drapo bi ari dara fon pay bu ne drapo bangi ala wala ha ci ci rebe yo ga ci ñay da len ñu xol kan lañu xol bu jox ci sa am ken na raga dina yo nang ko jël ari dara tay bu ne man munu ma ay ati ci ni khalid wa bu ne ah man koy jox khalid ah khalid ci wali gam pass bu ko tay ba di ko ba di ci ñu tron be di ta ci ñam bu ci jël khalid ne am nañu fi ne ñangam fi ñom ñoo ma gën ndax ñom ñoo fekke xexu ba def ci la ci na ina jox nañ la ko nga jam fata ah bu ko ne xex na ko tan ko def bu bu xam xex ñu ken xex na nga wala ci dem gi di so fa ba ru ka bi am ko sakki ñom ñaari jaati ñoo tam ci loxo ñom ñeen jaati mo tam ci loxo ken yo ken xal ni allah akbar la ta jant so giram ñen di jass ñoo dam ci lox ken la xenu bo bo te de ala ba jass ni sowe sa ñu ma daga kara bo ye fi demé sen côté ak sen xam bu ci ñu ko nga taxama ka mom tam ñu tuti ñu mu yor ni kata fajiri bala fajar ajina ko sappa gille kata ma an sulate def len ben ela bu kudu ba ko sori ada sulonya kuna gri o ka mi ci no o de ci halde mo da di dem ay ñen nit ñen nañu jége ci ginaaw ci ko rew bi ñu kulate bu sori ku nga ko sen di ñam ñuy nek faaw di yëkati ku cher bi ñu nga kare bu ba tete kala ñu nga la wari sappa ke bi do ku ñu yëri bu ñu ci sey man ram bi kudu nonu ila ci ma may ram fo ñu ali do wu do ngon ci ko ko ne ram fo mo ñoo ci kudi fekk gaay ila ko ne ci rawadi doge ñu ci manam ci ter bi muy jox fele ya ci manam renfort na di ñu ko gëne amana benen renfort moy ñu atté ci xoy leen ñam ñi arrière na hayu hala mula bali tamma tam dolla foku bu ko ko ñu ko taxo yi ci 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 tuti gi wi yi ci sewon mu sewé len ay ila nga kare ko way bu ko sété fa len ndax wala ci ci madina yi sallallahu alayhi wasallam de gu wax de madina de ke ga ñam ko be ma ga yi ra ra ko sir ni mu amé ya ko yi ci mu wax lepp ala la ci afra bu abi ci jafar ga ala har yi ha bu ni dar saxé ha be bu dem ci jafara bu la jafara bok ñu ci samaal salam dañ ñaari baay ñu bok tek baay jafar yu adiyan saxé ha be jafara mok ali ñu bok nek baay adiyan ha da anda harim fa ba saxé ha be ci baay ali ak baay yentu ali salam ñu bok nek baay ali ci faare nga jafara kan nga yentu ali salam dem ci wak jafara ala ala asmaaw bint umayti ni aga aka guzat on asmaaw mo fek asmaaw bint umayti moy borom soru jafara aga lu mu ñu wank ni moy mu mu sang xalé yi hare ngari ba ya ga ñu ñu ya ye di sallallahu alayhi wasallam bu mu xole jabar ci mu sang doomu mi rek mu daldi joy ay ba ya ga rek ci ay ñaba ta ko na ko ko ni ngeen di ne ko ko xana li mo xaw ala li mo xaw bu wax rek wa ala ko mu daldi wax li xaw ci faaru rek ngeen daldi yu ko wulli ngeen ni ñew ya ko ta faaren ci dang nga ni faaren dang nga ni na yigal jabar ko di ci ko la ada may yigal di xore ya ko ci bobu nak yeen di bi sallallahu alayhi wasallam mu wax gañi ne na ngeen defar lek yi ndax jigeen ni tay amna leneen lu ñu tallu du defar lek yi xam xay wax ci ko ari nga ko ari do fen mo ay yo lolou nak motax ma ngi ne ko legui nak affaire ci yek yoy non ko la xewé khalidou ari khalid sa di ñew ari ko defé ko telli ñu ndak def ci ci xati ah ba ko ay ñu nga ci ñu hum ne dafa melni bu ñu ko melni ko ko xawru ci ci bu ñu ko ati ka fu na mais way nak e wali nga ci solon xibaari bo yenen ti bi wax wax gañi mu ne len ati e wa jeedu bu har sa taxelu jeedu bu har sa danu na
jafara na dara fumutu jafara jenna dara fumbi jafara fatima ko kada ko jafara numu fato wax nako gay ada abdullah bu rawahata ko wax abdullah bu rawahata haga xinu ngobe mum tam numu dano wax nako ada ko dara fumbi da kini khalid wa wax da dara fumbi jonn ko khalid e ko ma kini ka kafani geji allah ka fam fumbi ko sun to mi mune joxun ko ko de way mom xeyle xey dul tam ci xey ci tam ci to bi allah ilo alidu anyam ci na hundo gondi alidu na ko ci ci ñeen alidu ah son falle fare na fadi na lolu ko yentu fado mutti nga bu abubakar ga tahu bu abubakar abubakar ci toge mutti nga mo di xam no gondi gay kuma de bi manam di jokone bu ba manu ñugo da haare sey kuma bu di islamu di de xay ta jakan finni jamanu ñugo da haare sey amna ci ngeen ni di dal yene aw yene nanti ikum ma imam bu di xam xay ta jakan finni mune ñam ñam ne ñam te ñu ci di xam way do ñu joxe jakane ata ko do kenne ni ka ta fare la patu bala lolu la ta yenti bi di patu fare na kure sogoro yenti bi amna ben xey kure bu defar kure te yi nan ko ni sa ma ta bu jey jey ko wara ko yoro ade ni ati sa ma ta bu jey wa ade kenya ko ti man ko le kon ke ko kure bi sa ma ta bu jey mo jey ko ni ko te yi do mo ni ko sa ma ta bok mo ne kon ke kure kenya ni ke ga la ho ho nya len ki ma ko ngor hoko lolu mo tax nit ki mo def tay fa mu am ni ni ala ramu ci bar manda jey di bu har ka ta ko re ale men ka yi la ko ni parina seyin manko ko ta de jandar ni lolu way lan manam jeedu ko har ka gay na ni ci kor ko bare yim ci ci ko mo ko rek ko fek ko ni parina a manka yim ci ko mo feba ta ta ga fati ni la ta mu ken adula afsin mu ataru hoy ta mai ta ke min bar ki tamma mudan diram top to min ada ko nan ji diga ni ga ko ka ta usama da bu jeedu ka dan ta wuni ure waxtini wax jëmele ko ci usama da bu jeedu dara ha ba ka wala je ci mu tan ja kon ni nya ko do baye baye tan ci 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 mu ta ci men non lu wa a ba do tan ga hu ko aga da ka ba bayam de yello na ak ci kon ci tamit yello na kon falle na lolu je ni ak rem na ga hana rem ci jangu de ak rem na rem falle non ci na ci ket bi wa je ju ha am ak ni da kan ba fa len ma sa je ni tamit ni ni tam ba ko ni ci ko ba fa len pa abubakar siddiq taw abubakar siddiq da di tok agani yimme kay agani ci rege dia fekk mom tamit ci bop ci xet mom mo ne ko ci fekk la bokon taw la dun taxani da bay nak ci dal di fa ni dal di xaj ñe won ci kure gën banke ñene ñu ne na xex bi nak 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 bu mu dem faré na baré na faré ci gën banke mom yeren ci gën na aduna bu ñu dem di xex ñe won tan maka banke xaw ñu manke tan na day xamatu gahé ñene ñu ne dedet bu xex bi kay bu mu sun ko ko mu nañ am kene benen ci pour usama da hay umar ni nek ak sunu gon ni dem umar sa ko ko ne sunen ni abubakar ci abubakar da dine ci rek ci leya harnga da ko be yitu inta wakana yene ci de dara ko ko mu tak man dama ko tek ewa ge aga kewro yim nek inta kemba kay ku mu def ci mu usama da bu de man dama ko dindi fa da mu usama da maka way mom ko na bu ci usama da ala umar ci fi maka di dem na baye umar mu nek ci man dama ko dindi ma do hay ci yekadi umar tam ko rek dina bokon sama tan an ka sa sama tan mo mat ñu ko sama tan renda be ñu ga ka sun sama tan am nañu bari ñu fa nekkon ma ko sama tan sa e ba mo ci sama ti ya ka mo ban da ka sama tan da ni wa jega na umar na be ci yo abu bakari ga pagandi abu bakari da ti gene ga da gana ni dem abu bakari wa sama tan wa ketti cinna sama tan mo ngi yek ko fasi abu bakari hay itanga abu bakari mo ngi ci sama tan ma ketti ya ko
Ala tekere ina kiti yebere kunda ka fu ci mon dangan
gagne ak ko be ja kata ko re gagne ne ko amane bon bayina amel makini ay ni ko yew be ay arabe yo yawra bu nek ko mo nek tepp ci do xex yo ku ñu xax iga ken la fiyam ci nona ko ko ne baye ci jilim ah ci ha gagne na ngobe ni ade ka la ñu ko lu mu dem khalid bu ñu odi ani ci tebu ci ay bu ñu wali ñu ko xam def ci ati na wara ina tan ji ke tan ni mu ka ci sagara na ko ci tan ni ko jël na lay mu ne na kamewu jinya na wure mo ne xassat gogou demen tinni mo nek ci tougom
cagne ila mushi ngoko na braki a ci ko ko dal ñoo mu taxaw digantem ak julit ni ak na Khalid ko diga ko ne nañ mo wa Khalid ya Khalid ci ni ñoo wa Khalid a ci ci na Khalid yek ci fa ci ni ko diga ba ñom ñaar seen fati seen bop yi di xawalal ak Khalid ko ne ko Khalid ñan ci ni ni dina la laaj xore Dakaram ta ap ci ko de ci fen cagne ara kamanda o kamanda ka fa yan kan da kan da bi me ci ma da ci na nga an nga rek bu ko yi an nga bu ni mu ne xana yow sunu borom dafa wacce ben xex mu dox ko mu dox lako ko tax na ala agara ci ala na bi me ci mu dox ko sen yenen ci bi ko sen yenen ci bi dox lako yow ba tax na bu dige ci xex yi ngay ci ay manam ben ni ci xamul ak ay mu ne bu dedet ya ci man ni da sanga sey fulla mu ne kon la tax gaay ni la wowe ja ci yalla ati ko sento alla qani ni kan non de simien ci sedd bi mo ci del ada ni na ni dum dara bi aba ka bara gem men ci taba mune a yen ci dine bi ku ci dug nak dina am jaba kom sen kom yeen khalid ni ak ma ñon ko khalid ni ci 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 ya ci tan xanya na kambo mune a lol numi man neke yu a suku dan ne bi me kenya do ora go dum ni be ka maro an a garo an ma gudu ko an ga tumu tay ak ma ñon ko to mune ñu waw nek na no jere ci ci lañ lay jëbam wa jam xam ci ci no yeen ci na polo ak lol yu tu yu ya ñu ëppul أشهد أن لا إله إلا الله. واجد أن أشهد أن لا إله إلا الله. أقول لك شنو قال؟ بقاي بيجي لون. إذا مشي من هذا. رأسي جاف. أشهد كرانو لون. ممكن تأتي. أما رأسي ما نشل الله. وأخذ جيل بين راكب. كل دي خبره. يمل لون. كل دي كونه كا كل كم كم مشي لون عبرو. ينقطع تسع سخي. إيوة ما نم يبيري نيو أبو جيل كي بوا خبا. Khalid ya kadu benu kada kadi kina mi atinan to khalid ya yugo balum so ha ngati wa bakka kuma riba daga na kom ci ina tan Khalid numuy def fofu day wax digeni andak sen dege sen dege fu dem da fay ne taxaw len ci ginaaw bu dox len ay jati bepp gor bo len gis rek mu ne xex bi tangale mu ne del lo ko bu dem fay len ba Khalid nga ko yeb ko so ko bu riye anta fa no ngi ko na ci mo mu ne ndax te di dox ni gani gani lam no tax gay di def ay ci xex moy bo nek ci bir tax da di samoro mu jeul ci daw lolo tax nga def ha keda way legi nak Abubakar ga fatu Abubakar mom dem ba fatu Umar Tawu Umar Dal Tok Umar Jo Khalidu Umar Al Khalid Khalidu ñom degoone Umar Isa Abu Ubayda to bunu jarraha sunan tawu Umar ne Abu Ubayda bunu jarraha ko ko ne nekke ana kama Khalid ta gaja wa teul Khalidu ngi xana ah Khalidu yu dagaru as mo ne ba ci sunan ari bu ci rendi bu da ci jël nek nek lu xakkati akawu ni ko wetu ko ne hawandi to ko ne te ci wax ne hawandi kallallahi dina moy fatu kalian berai, kami fatu. Aji mungkin jual ar, mungkin makan makan nak lemas. Almar mungkin jual. Dan aji ya gue wa kagan cakudi. Mune ak manam tapet day kerta. Urus bukan si tapet, bukan si tapet. Jadi wa cakudi di. Am manam ambil. Makai, anu lah ambil. Almar mungkin jual. Dan mungkin kadar kagan cakudi sering kisi kalian lah. Ati kutu ya ani ati jeji nga ro kurebe bebe kuba ka kame pure baka mune xex yu xam tan jotna kutu de xex mo koy sama dina ma timen ati pure shu no kutu pe la di nga ci de kenna ko mo du mune xex ci nek bu ne rek ni tuna sabe den ko ko tan jubila di suk na ko fofu ni rek ma de ci ati de ta fi ji ni kalaat ana mu la ci da tan ram tan ram o dar mu ci ikki te ke ya ti ke mu ma anta do mo ci ci xawra ga ci ta ana ma gi ci gu ba ci xaje tam nga dina jom wala ka ba ko ci wala sama yaram bu wonal kep do jël sa ñetti baram nga tekko ci espace ko ci ko ci am ci tek ci do sa da fam xam ci do xam ci tekko sa tu wala sa ñu ha ci sun ba ci de kan na ko way di yep dama ka def ngir nan ngir ma de ci ci ha ana amutu ala ji ala filati mo ci jibuna sun tay kalal ci wara ñu ka kan don karam ko way ma ni de ko den ci mu de sumay de ma ngi de ci sama kawlal takki ci ci ni de ko bla takki da di faru ba ci kay kalle ngana ya madina ko na umar bay dina ko ga wulu kune kune ci ma san fatu madina umar du won nangul gañi di joy khalid fatia ngari way buñu bege khalid fatu ko nga gaja bo ba gañi yu ko ci umar na gay ne umar ñona umar yi met ala mi ci khalid fatu ci baba ci mi ci khalid khalid kemme walu nangu kune ku melni khalid du woni kay joy kat ni nañ joy joy len fatu na wandi aha momu dal fatu na wandi mu rawu ma tan ko ko rek mo ngi nek ci ñen ko ko ak juroom Allah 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 Allah
Allah. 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 Allah.